amul ay mbokk amul ay mbokk li ma ci naqare nag ci moom xol bu tàng dina ko rey parce que paa bu xamadi la paa bu xamadi la ah donc ñun lay wax dañu alku ñun peuple sénégalais ñuy voté ñu voté Sonko ñu voté Sonko dañoo alku moom moo alku moom yàlla lay def muy bañ waaw moom yàlla lay def muy bon muy bañ te xol moom bu bonee day lakk ñaari yoon di nga xëy yàlla di def ngay mer sa xol bi di lakk te boo moytul boo deewee yàlla lakk la boo tuubul waaw na nangu lu yàlla dogal nangu lu yàlla dogal. quand même est-ce que yenn wax yi aussi. dafa ëpp wax nañ mën a toll foofu mu mel ni. dafa ëpp il ne nous respecte pas. pas bi joxuñu cër. waaw amoo problème ak Ousmane Sonko mais dafa mel ni sa problème léegi population sénégalaise bi la. pas bi dafa xamadi dafa réew.